أحمد مهنيا تعالى عن سنن وكان لي بكل شهر وسنة أحمد مهنيا تعالى عن سنن وكان لي بكل شهر وسنة baaxoo woon na doon ko def at mu jot ngir daan ko barkeeloo ci bis bi tan tolloon ci ayat allahu nuuru samawati wal ardi ñu tàmbali woon ko daawu jéeg ba yemoon fi sujaajatu daaw ñu tàmbali woon ka annaha kawkabun duriyun yuxadu min sajaratin barakatin saytunatin la sharqiyatin wala xarbiya yakaadu saytuha yuddi'u ren ñu waroon ñu tàmbalee walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuur yahdi llahu li nuurihi man yasha wa yadribu llahu lamsal linnaas mu ne waamewu ngëneel wa dotti na dënduy xolam ba fëgg na xiinu jawam ja yàngi na doonte melax ga laalu ko leer la gu sar ci biiru leer di belli ay jantaki weer ceeñeer ya jam ca dëndi góor ya tibb himma tawu ko waqu njubam nga samp na géejug tabam nga yëngu na bàggi xikkam ya duusu na ngir ruuxu ngam yëkkatiku lippi na jaag yu tedd ya di rabbu sàqi barke ya ngir tëbb roox yu lott ya kàttanu biir guy jori ko mucc la guy dotti di wéy sirrub yonent lan ko dëy ku ngëpp mbiccam jàpp na ñay ndax lépp yu dëgmal na ko tànn la gun tànn ca kaw garaati ndam yi moo ko gaw léppi ngërëm xolam lamaw ku daj jëmmam xettili ko mëdd na réer akuk lëndëm toj jànj ragg ak ngëlëm bëbbal nu leer ga fees dëndëm fopp dund kaw delloosi ko sàmm na démb sàmm tey xàll na yoon wa xuus ko wéy taalub jëfam fépp la boy foo geesu leer ga gànd ko soppi na dund gambi yiw ceebaw ngëneel la suub di taw gàncaxi barke yaa ngi law ci tundi ruux ya wuyu ko ubbi na ngëm suñ la mi biir ceddo ya daan xambaka tuur ñépp la suub ci jawwi leer iske yu foor ya tiim na ko nan sant yàlla suñ boroom moom mi nu jox sayxul xaddiim sëriñ bu mag bi léppi koom mag cëb dëndam ñu dënk ko armalu leen ko dàyyi ngëm te dabtuwaat si diiti jom delloo si ngor téye itam gojub dëggal te jukki ko rëbb yi jug di rëbb xel ngir bëgg a tas seen cëri xol seen hitte jëpp mooy nëxal seen bunti biir ngir fatt ko ndax kon jotul ngeen gimmiwaat yéeg tundi xam ràññalewaat ngir ngeen jotaat dund gu naat faw doxin wi soppiku wàññiku leen ci àdduna te soobu yoonu aljana buntam bu mag ba tijj na ku tàbbi mucc awu ko rab yaa ngi naawe fu sori di buusu lëndëm gu bari ngir bëgg rekk ñépp tëri ñu roof ngëmbeen jénge ñu ko àddina day lumb wu wex bu tàng jër bay wañax kum tis sa cër yi day funux mébét yi faf jekkili ko leeruk xaras gi feeñu tey ci say xu Bàmba nan ko ngoy takk sunuy ndigg te wëy rab bu ñu kar ñu ngàdd ko ak dëgg deesu ko falang dund gu neen ndab ne wëyëng gënnuk murit ngëm la kàndang lu waay wu yoo na nuru ko yëg yàlla jox ko ab cëram maandu ci lépp lut ngërëm looloo di cin li am xoram leefaayu njub uppiku ko nammeel bu jubluwul xaras yëgal ne sab xol a ngi rës te ñaqu perte rekkatis ci say dojoor di sottiku wuyul ki lay woo jëme kaw bul rëy te bul diis na nga ñëw làmbool woyof siggita daw samp sa xel wi fekki ko rëdd wu jub wii mu la wan mbaal yépp fii lan amee jën xamal ne kon yoon wa ca gën mooy yoonu njub kon topp ko yàllaa ngi feeñali turam ci melokaanu am mbindam ndax doo xalaat ci ay junjam ndéem bëgg ngëm gu dolliku ubbiku moo gën nga ubbu dunduk xaras dees koy dabu fii ku fi ñëw léppay nëbbu farlu gu mat ngay bëtte ko dunduk murit laab ak sikkar tawxiid ju set tal di ko wër julli juróom lay def nga war teggin di laab gëm nga be ko
yëg-yëg ba riir jëm asamaaw mel ne piccum saqar dinaaw gis-gis bu leer ngëpp ko di joow laa fiy cofelee seq ko allahu doon yëngu xelam doon it nammeel gi fees xolam ruuxam di belli ci cëram pas-pas bu xóot fa fu gunge ko laa bir woyof bëgg lu baax lay jikkowoo xolam du maax ci alxuraan lay móole taax ma muy tabax ngir dëkke ko leeru xasiida doon bëtam sellal du ndëm ga doon xëyam gët ya di sar peeyub ngërëm dogoom gëriir ngir wuti ko xëttub maqaamaat di xëttam xuus jawwi xaal yi doon mbégam torox lu woddu ay jëfam dundug malaaka dugg ko leer du lëndëm du leer xol ban gindéet du xol bëréer tànnal sa roox mu doon sa ngir sa ndëggu xol bi soobu ko nan xam ne yàlla suñ boroom moo bind lépp moo ko moom te xam-xamam lépp la tiim xàmmeem ga nag kenn waxu ko waa asamaaw ak léppi suuf du lef ca kaw nu yëmu wóof màggam nga romb na ko fuuf foo xam ne làmbu daju ko rabbul junuut laa leeni wax kooku mbiram rombi na cax kaweem ga waxkat du ko wax te am mbindit du rëdd ko ubbiku leen ci sant ko jaayantewaat ci topp ko te rëkk ko xol yi gëdd ko ci dundu leer tam dëkke ko na sunna tawu seen ndëggu xaqiiqa takku seen jikko xidma di ruux gi leen dugg lut yàlla buñ ko xàmmi ko yëkkati leen pujub cofeel te dal di jug fajar gu teel te xam ne ruux gi ngeen dajeel teraanga yépp ngëm na ko yàllaa di leer gin war a jëm ndax moo yeyoo suñ goxi ngëm bëgg ko kon nay sunu lëm mi nuy duggee ngir wari ko saytaane day mbër mu takku ruux yépp rek la xëy tëkku tàllal na buumuk xalaku takkum ko laaw nga fekki ko ahmadu mii di leen wallu lislaam ju set la jàppalu bokkul ci sarti jébbalu ngay dëkk mu lool joxuñu ko amal yar ak teggini biir bul pallaxal ndigal di tuur melal na néew ba fum la xiir sa cëri ruux gi topp ko waaxul ci dëggu ak dëggal bul tànn lenn lut ndigal wóolul te doy loo ko saxul géejug mbégam del sëmb ko yamal yamoo képp ci moom fexeel sa biir di ëlliwaam foo jëm ëllëg ngay jàngaleem ku roy ci yow xettali ko diglool ci ruux te topp ko dendu bakkan bi gent ko xam ne balaa xol ubbiku kiiraayu tal yi wàcc ko rëcc fi suuf xuus wuti kaw ku ëmb tayyeel du ca aw tayyeel nelaw ngëmmeen nelaw te nit nelaw sottalu ko bànneexu mooy ruux gu mu xoj yëgal ne sagu yuur a ngi toj ndax say xalaat lay njëkk a naj dofloo sa xel mi sànk ko allahu mooy dund gu foor gi jara ngaj ci xol di tuur mooy làmbu daj gi gën a wóor ci lépp lool xol daj na ko leer gay bëbbee ci kursi yu di sar ci pii ya arsi yu moo bëtt ruuxu xutsi yu di fu mbëndam di sotti ko looloo di aw gu sori ga di dabtu gun xereña ga ci yërmandeem ju yaatu ga ci la tibbaat wallooñu ko adduna ji ab gént la dub saxuwaay ab gott la xolliiti caaf yun upp la te biiru ndee warax na ko ana lu tax ñuy fori xob ak di taxan bant yu nëpp bàyyi fi meññeef yii ñu ub tatooli ngëm yi focc ko lun jeqi nay dox bu dëgër baagub cofeel mooy jukki cër sëñ bamba yaafus du ko dar te kuy nëxal faf sori ko allahu nay sunub joxoñ dund ko doon sunub dëxëñ leerub jëmmam moo jara xeeñ góor dëgg day dox wuti ko murit du rink ab doxam bay gëlëmal gisub xolam ku jàdd yoon ñall nga jëm te ñall dëkk seenu ko sëfu bakkan ku koy tëru yëgal ne yaa ki xëy xaru yéena yamoo ci ak waru bul jël sa gët yi gëmm ko ak njub la yàlla def mbégam cig mooy la denc mbugalam ku xëj ci njub jot ngërëmam ku tibb mooy lor dugg ko lumb wi yor sa dund xol bul nangu iblis di ko jël xamal ne nit la koy doxal fu mu jëm cëram ya topp ko loo yëngu ne yàlla kese lu taq suuf nanga ko fase sa rox na doon fi ngay gise loo fëgg yàlla ubbi ko lëj-lëj yi tax nit ki di xat ci nafsu lay dagge dorot wut yàlla mooy ngën gi mébét kon laxasal sàkku ji ko namputalul ci weenu ngor dimbalikoo njub te nga xir na asamaan nekk sa kër nga wuti kaw ngir dëkke ko
noo ngi toroxluwaat bu wér sukk su jot suñ bépp cër di sant tey tuub ci lu bér yàlla na fi njëggal sotti ko am yàlla mooy sunu bëgg buntam ba yit la ñuy fëgg moo tax ñu takk suñ ndigg tey yanguwaan ak jege ko sutura ak tawféexi kaw yàlla na doon buum gi ñu gaw xiinu ngërëm tiim ñu di taw barke bu xóot faf gunge ko jërëjëf sëriñ Tuuba allahumma salli ala ahmadu muhniyan taala an sinan wa kaana li bi kulli sahrin wa sanan ahmadu muhniyan taala an sinan wa kaana li bi kulli sahrin wa sanan